bismillah. kon mu ñëw ci yi nga xam ne maanaam dafay sabab ak ñàkk ginnaaw dogalub yàlla. nee na bokk na ci liy sabab ak ñàkk mooy lakk xolliiti soble walla laaj ak defeenu di nelaw. defeenu nag mooy sa biir mooy féete suuf, sa ginnaaw féete kaw. ak boobu guddi maanaam bale guddi. ak bàyyi mbuub it ci sab néeg li nga buubi ba pare mbalit ma nga bàyyi ko ci sab néeg. ak buub ci sagar wu bokk ci wëttéen. ak lekk ba noppi di raxasoo suuf walla ab cox. ak raxasu ci ndab la nga doon lekke, maanaam lekk ci ndab ba noppi ba ñam ba jeex nga jël ndox def ci ngir di ca raxasu, donte gannaaw bu ñam wa dañee la itam. waaw loolu bokk na ci li sabab ak ñàkk. ak jekki ci dawu buntu ak wéeru ci ab kaadar buntu nga wéeru ci. ak jàpp walla sangu ci bërëb boo xam ne dafa am sobe. ak ñaw sa mbubb ci sa kaw yaram. ak fendal sa kanam ci sa mbubb. ak raxasu muy tis ci ndab li ngay lekke. ak teg am raxasu fa nga doon lekke. ak jatu. ak dox aajo te solo ay sër. ak lekk walla nelaw te amee càngaayal janaba. ak gaaw a génn ci jàkka gannaaw bu ñu jullee. ak yéex a dem ci jàkka gannaaw bu ñu noddee. ak tàyyel ak yàq. ak kongamlu. ak jënd njaayum yalwaankat yi, koo xam ne dañ koo sarax muy jaay lañ ko sarax nga dem jënd ko. njaayum yalwaankat yi. ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ koo ub. ak fay ab làmp walla ab sondeel ci di ko wal di ëf. ak ñaan yàlla sa waajur walla sa doom. ak sànni teeñ wuy dund fi suuf. ak ragg sa ndëggul tànk ci sa loxo, maanaam sa ndëggul tànk nga di ko raxas, nga raxasee ko sab loxo. xanaa jëloo njàmpe walla leneen, waaye nga koy raxasee sab loxo. sa loxom day joor nag la wax, sa loxom day joor. waaw ragg sa ndëggul tànk ci sa loxom day joor. ak saw ci ndox mu taa. ak taxaw di sol tubéy. ak toog di kaalaw. ak lekke sa ñaari baaraam. ak jaar ci biir ak jur walla biiru jigéen. ak nàmptalu ci juróom-ñaari fan ci weer wu ne. ak fëgg say bëñ ci say baaraam, maanaam fëgg say bëñ, jël say baaraam di ci fëgg say bëñ. ak faral a foq say baaraam. ak di ko ràbbe ci sa bëti woom. ak faral a foye sa sikkim. ak lewwiku ci sa bëñ, say bëñ nga di ko lewwikoo say wee. ak def yaramu neen ci naaju jant walla weer. ak jublu xibla walla dëddu ko di dox aajo, maanaam di faj aajo ca wanag wa jublu xibla walla nga dëddu ko. moo tax loolu maçon yi defar war nañ ca bàyyi xel bu baax a baax, ba li nga xamante ni moom mooy chaise ba nga xam ne moom la ñuy def pour mu nekk ca wanag wu ñu di ca jox aajo, ñu fexe ba mu bañ a jublu xibla walla mu di ko dëddu. walla saw ci fu la dara warul, maanaam foo xam ne dara warul la fa nga nekk fa di fa saw,
ak tifli ci ab sën wala ab doom ak dëgmu waaw dëgmu ak doye dal liy rote ci aw ñam ak lekk wala naan di bañ a wax bismillah ak doye dal julli ak lekk gu bari ak fenta tey ko ak ñàkk a sol dàll maanaam njëkk a sol dàllu càmmooñ ci wow ndeyjoor lañ bëgg mooy booy sol ay dàll dangaa war a sol ndeyjoor bi soog a sol càmmooñ bi léegi nag boo ko dee safaane nag te mooy njëkk a sol dàllu càmmooñ bi soog caateeg bu ndeyjoor ba loola day sabab ak ñàkk bokk na ci ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati ak sàggane sa kawari yaram yi ñu war a wat lu ëpp ñeent fukki bis ak bàyyi ci sa néeg wala sa jàkka lëndug jargooñ wala ak tàgg wala nguri ak nelaw li dale ci noddug fajar ba jant di fenk ak taxaw di jar mooy di peñew ak moolu aw ngelaw ak tere ab taal wala puso wala am ndox wala ak kubéer wala xorom ak nax nit ci lu ñuy natt wala lu ñuy peese waaw nga di ko jëflanteeg moom di ko ca nax moom mooy ñi nga xam ne dañuy yor ay baskil ak yooyu di peesal nit ñi di def ay pexe ci baskil yi ba ku ñuy peesal duñ la jox lu mat waliyasu billah ak ñaan nit ñi te loru woo maanaam di tàllal loxo nit ñi te nekkoo ko loru ak jënd ab dund di ko denc ba mu gën a jafe nga di ko jaayaat ak njaalo moom itam day sabab ak ñàkk ak sangu bisub àllarba wala gaaw ak raxasu tamaroo sa loxo ak gegonoo tubéy wala wekku ko ci néeg bi ngay fanaan ak faxas sablal ci ab sir ak merloo say waajur ak dagg garab gu tooy te doyewoo ko dara rawatina nag ak déem kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy darsu tey bi bu ko defee bu subaa insha Allah ñu ñëw ci yi nga xam ne dafay sabab am koom mu lew wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu